ñu indi ci wàll boo xam ne ak yeete la pour rek tàggat opinion publique bi maanaam askan bi ci ñu xam dëgg-dëgg liy daw ci dëkk bi te daawuñu ko waxtaan yi man mii par exemple sama bopp laa mën a joxe exemple am na ay débat yu may teg ci penc bi yoo xam ne daawuñu ko waxtaanee mooy comme ressources naturelles yi nga xam ne su Senghor daawuñu ko waxtaanee su Abdou Diouf daawuñu ko waxtaanee même su Ablaye Wade daawuñu ko waxtaanee mais léegi ñëpp la intéressé bu yàggul rek la Xalaat TV def reportage ci zircon bi suuf si ñu ngay lijjanti lépp loo xam ni koom-koomu Sénégal la léegi citoyen bi daf ko ñor daf ko intéressé loolu nag day tax mu gën a jafe ci njiit yi ñu jalgati loola day gën a yomb kon ñëpp jot ñi ñëpp bokk ñëpp jot ci parce que ñëpp a ngi ciy teg bët kon ñun suñu rôle bu ñu amee jumtuwaay yu mel nii wax ñu dégguñu dañuy fexe dañuy wax am njëriñ ak jeexital ci askan bi am na nag beneen côté bu mu mën a am bu négatif mais ñun ñoo war a xool côté bu positif bi ñu def ci focus ñu jéem a def ko jumtuwaay parce que àddina lépp jumtuwaay la jumtuwaay yooyu yaay xool loo ciy def luy am njëriñ boo ko deful danga ciy def rek loo xam ni safaan lay doon kon njëriñ li mooy ñu am askan boo xam ni réewam deminu réewam da koy ñor doxalinu réewam da koy ñor te loolu mooy baatu patriotisme kon tey jii yaakaar naa ni mënuñu wax patriotisme tamit te waxuñu parti Pastef mi nga xam ne de 2021 à 2024 dafa bind ay page yu bees histoire du Sénégal page yu bees histoire du Sénégal yoo xam ne dañ jàkkaarloog nguur goo xam ne muy ak armée muy ak gendarmerie muy ak police am muy ak justice am muy ak ay nerveux muy ak xaalisam muy ak lépp ñun yoruñu dara di cotiser suñu biir di exposé wu di jël risque bu nekk mais gëm-gëm boobu ak pas-pas boobu askan bi doon dem du woon pour am alal du woon pour am xaalis du woon pour tedd mais pour réew mi soppeeku la woon réew mi soppeeku moo tax nit ñi mu jaral leen lu bëri donc loolu mooy dëgg-dëgg patriotisme yàgg na fi nag parce que maa ngi wax depuis les années 60 ci temps wu mouvement clandestin yi temps yooyu dañ doon boobu état yàgg na boobu comme li am juin 2023 yàgg na am parce que 62 gis ngeen ñu indi ay archives yoo xam ne ñu doon wax Amba Senghor ñu tiré seen kaw mu am plus de 50 morts kon loolu yàgg na mais ci jamono yooyu daawul siiw ki nekk dëkkam village am du ko yëg du ko tin du ñu xam ampleur bi du ñu xam réalité bi kon tey jii bu doon INA Institut national de l'audiovisuel de France kon xëy na image yooyu sax xëy na duñ ko am kon xëy na suñu génération bi sax duñu yëg loolu donc état dafa yàgg di boom Sénégal fii archive yooyu je crois que bu fekkoon ni émission bu ñu préparé woon la bu baax dañ ko doon projeté xam naa am na ñu bari ñu ci yéen ñu ko gis ay image noir et blanc la ñu tiré lii ci population yi nga xam ni xeer lañu yoroon naan Amba Senghor ñu rey ci ay dizaines et des dizaines ba ay ambulance ñoo lañ doon jël ci yóbbu koor yi lu mel noonu tamit moo amoon juin 2023 loolu nag ñi doon contre Senghor ci jamono jooju ak ñi doon contre Macky Sall ci jamono ji Sénégal rek a tax te man dama am mbégte ak fierté tey jii ma toog ak ñaari génération parce que ay magam ñi fi ak ay ndaw ñu war a waxtaanee patriotisme parce que man fekkee naa révolution yu bari Sénégal bi ci gën a marquant après 68 88 la parce que nit ñi dañuy wax 68 mais 88 tamit li amoon lu doyoon waar la tamit lu metti woon la tamit te lu yàggoon la tamit parce que askanu Sénégal en 88 72 jours ñaari weer ak fukki fan ak ñaar yu toftaloo
lañ doon xeex ak Abdou Diouf chaque jour ñu génn ba ñu def état d'urgence ba état d'urgence bi jeex ñu war a passer état de siège militaire yi di waajal seen bopp ñu jiñ leen coup d'état mooy général Tawarès de Souza bi ma doon wax. kon mënuñu wax patriotisme tamit génne ci armée Sénégal ay patriote dëgg ñi noonu armée Sénégal laa waxuma armée gi yépp nag parce que toujours dina am ay nit ci armée gi ñuy ànd ak nguur pour fexeel askan bi comme général Meïssa Sélé Ndiaye ma doon dénoncer parce que man dama doon jaar seen tur ñoom jàkkaarloog ñoom ni diw moo yore caisse noire présidence moo yore milliardu Macky Sall lii ak lii lay nas pour nit ñi bàyyi ko xel pour li muy nas mu mën a nax saa yu mën a yàqu pour que ay naataangoom militaire mën ko sóoraale donc armée am na ci ñoo xam ne du ñu ànd ak genre yooyu genre Meïssa Sélé Ndiaye dañu ànd ak la république dañu ànd ak la patrie ñooñu c'est des patriotes ma ci doon wax keroog général Jean Alfred Diallo 68 ba mu tàngee dafa bind benn lettre boobu lettre ndigal la presque c'est presque une injonction bu mu def Senghor ak les politiques parce que boobu Sénégal mu ngi doon commencer déstabiliser parce que 68 tamit jamono yu metti la woon mooy jamono yi ma wax ni opposants yi dañ leen doon yóbbu au front Santhiaba Mandiack ñuy xeexal waa Guinée-Bissau pour seen indépendance parenthèse Guinée-Bissau amel na Sénégal dette de sang bu bëree bëri parce que seen lutte de libération ñun armée sénégalaise daf ci engagé wu pleinement waxuma étudiants yooyu mais armée sénégalaise daf ci engagé wu pleinement ci jamono yu Abdou Diouf tamit Nino Viera bi ñu koy bëgg a sàkkal pexe armée sénégalaise tuur na fa deret ba téye nguur googu fa nekk kon PAIGC mooy parti bi nga xam ni moo nekk Guinée-Bissau ak Cap-Vert ameel nañ ñu njukkal c'est pas par hasard Cap-Verdien bëri fii Sénégal ak ay Bissau Guinéen yoo xam ne dañuy dem ba naturaliser parce que ñun Afrique ñun ñëpp ñoo doon bokk li ñu doon xeex dañ doon jàppalante loolu tamit ci patriotisme la bokk parce que dañuy jàpp ni ñun ak ñoom ñoo bokk presque combat mu ngi mel ni tey lii rek parce que boo demee Banjul man damay jaaxle parce que damay gis ay Gambiens de souche ay vrais Gambiens lañu mais dañuy takk bracelet affaire Ousmane Sonko la ñuy wax actualité Sénégal man dama ci am ay sympathisants ay fans ñoo xam ne dañuy jokkook man di bëgg ci suñu taxawaay te du seen dëkk parce que dañu am même yëg-yëg ni même appartenance lañu sentir même injustice bi lañu compte parce que ñoom xëy na dogguñu seen ay buumu jéem kon loolu yëpp ci xeetu patriotisme la bokk moo tax ñun ñu am ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci sàppe yu njëkk yi maanaam ñoo mën a jox ci penc bi ñëpp di waxee wala ci penc bi ñuy waxee ñëpp di ci dégg dañu war a am communication bu responsable bu am njëriñ bu am jeexital ci formation citoyenne ci wàllu xam-xam ci wàllu information ak ci wàllu principe yëkkati woon nañ fii lu mel ni sàmm sa jikko loolu pour xeex ay dérives yoo xam ne dañ ko bëgg a dugal Sénégal donc am kuréel bu jóg di mener un combat moral contre la perversion contre seytaan contre mbirum góor jigéen contre mbirum franc-maçon moo tax état c'est un tout état dafa bëri ay pàcc yoo xam ne ku ci nekk fa mu ci toll mën na ci def liggéey bu am solo ñeel askan bi ci wàllu formation ak même ci wàllu éducation et je crois que honorable Amadou Ba moo nar a aborder volet éducation bi may daaneele rek ci patriotisme économique parce que ñu ngi dégg ñu naan patriotisme économique bëgg sa réew
bokk na ci tam li ñëpp jot ci donc ñëpp jëriñu ci loolu mu ngi commencé ci préférence nationale c'est-à-dire li Sénégalais bi mën a def ñu bañ ko xañ au profit des étrangers te loolu moo fi amoon loolu nag il faut que ñu def attention pour bañ ko wëyal parce que fi mu nekk nii bëri na ay sénégalais yoo xam ni bu dëkk bi changé dañoo ñëw pour liggéey Sénégal dañoo ñëw indi seen ay partenaires dañoo ñëw indi seen xalaat seen xam-xam seen relation il faut que nguur gi fi nekk ubbeeku ci ñëpp pour ku nekk lu mu indi mu doon njëriñu Sénégal ñu xool na ko Sénégal di jëriñu ba noppi privilégié Sénégalais yi ci boppam heure bi may waxee yéen nii silex bi mooy béton bu xaw weex bi mel ni xaw lu xaw xonq te mu dëgër étranger yi ñoo koy exploité am na ay Sénégalais yu ci nekk di ci yëngu mais dañ leen a fatt dañ leen a noyé ICS indien bi mooy décider kan lay jox béton ak kan la dul jox béton pour mu toj ko jaay ko te moom moomu ko parce que li ñuy wax yi wàqit boobu ñuy wax tëri état du Sénégal moo ko moom ICS moomu ko ICS phosphate lañ ko may licence mu defar mais pas béton kon Sénégalais yi Sénégal moom tëri yooyu moo ko war a jox mais indien bi da cee am kàddu ba nga xam ni chinois bi ak turc bi ak espagnol bi ñoo ciy ëpp cër que Sénégalais yi am na Sénégalais bu jógoon fii pour samp cimenterie xam nga ñan ñoo ko xeex français Sococim yi Layus libanais bi am ciment du Sahel ak Dangote ay étranger léegi xeex nañu Sénégalais bi mais ci gannaawam ab marocain ñëw na ubbi fi cimenterie muy CIMAF muy ñeenti cimenterie yoo xam ne Sénégal moomu ci daal kër gii ñu tabax ak li ñu tabax fii ba Touba ba Kédougou ba Tamba ba Saint-Louis ba Sénégal yépp Casamance partout suñu kew suñu calcaire la ñuy jël wal ko def ko ciment jaay ñu ko ñun ak réew yi ñu taqalool mu nekk suñu koom-koom booy dem Thiès alumkaañ booy jaar ci autoroute à péage bi loolu ñu xotti loolu en général fu suuf sutantee rek ressource mu nga fa foofu suuf si maasewul dañuy gis ay genre tund yu mel ni montagne da ngay gis flanc yi weex taal weex boobu yépp calcaire la donc ciment du Sahel foofu la samp te moom mu ngi wàq ci kaw àggagul sax au niveau du sol ci misaal Sococim depuis 1948 la samp fii Rufisque bari te ba léegi mu ngi am matière première ñële nekk ci montagne yi atteindre gu ñu sax le niveau du sol et la ressource est exploitable indéfiniment en profondeur maanaam wàq bi amul fu mu yem ci suuf te àgguñu ci suuf ñu ngi ci kaw ba léegi ci collo ba di dynamité di defar ciment di ko jaay Sénégal yi ñun dañuy jënd rek loolu bokkul ci souveraineté bokkul ci patriotisme économique suñu ndox bi ñuy naan tubaab bi moo ñu koy jaay loolu bokkul ci souveraineté bokkul ci patriotisme économique phosphate bi wax naa ko heureusement am na ay sénégalais yu yëngu Matam pour liggéey phosphate ñooñu na leen état bi jàppale am na yeneen sénégalais yu koy jéem a transformer engrais na leen état bi jàppale c'est dommage que Ngagne Demba Touré ñëwul parce que SOMISEN société des mines du Sénégal dafa nekk kuréel boo xam ne dafa war a gérer portefeuille minier wu Sénégal donc war a engagé wu ci ay titres miniers pour exploiter ko comme étranger yi ni ñu koy exploiter parce que tant que amuñu cimenterie nationale njëgu ciment bi du wàcc ñi ko séq prix bu leen neex la ñu koy jaayee courant bi ñuy consommer 77% ci li ñu Sénégal di jaay ay doxandéem ci la koy jëndee li ñuy tuddee producteur indépendant suñu plaque oto yu weex yi sax tubaab yi ñoo koy defar ñooy sous-traité ak booy yi koy defar ñoo yor société bi donc suñu lépp suñuy autoroute suñu lépp dara nekk lu nekkul suñu loxo bopp dafa bëri comme que ñun dañu def révolution ba toll fi nekk à l'ère du patriotisme nañu bàyyi xel aussi le patriotisme économique bañ a jël ay 10 000 hectares jox ko tubaab bi pour ay projets agricoles yoo xam ni Sénégalais yi mën nañ ko bëgg nañ ko loolu vraiment maa ngi ciy ñaax autorités yu bees yi ñu tenir compte ci volet boobu damay bañ a guddal parce que ñu may signaler ni temps bi jot na xalaatuma woon sax naa ci mën a wax lii parce que sujet la boo xam ne nekkuma ci vraiment à l'aise patriotisme historique
patriotisme jamono jooju ba léegi moo tax ma dooree les années 60 ba tey jii di bàyyi oustaz li ci des kon maa ngi yemale fii waxtaan bi su fekkee ni sollicité waat nañ ma pour ma leeral wala pour ma dolli ay kàddu aussi maa ngi seen disposition asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. macha allah waxtaan ji leer na xam naa ni soo nekkoon à l'aise moom xëy na dañuy enchaîner